Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. شريعتي حامل حقيقتي علم التربية ذو العز المكرم. ما شاء الله سمريو موي سنغال تنينا نيو كات سنغال ريو تيرانغا لا لان موي تيرانغا ناخ تيرانغا موي واخ جو بون ناخ تيرانغا موي واخ سافان ndax teranga moy saga gor ndax teranga moy wax lu neex te dara lu do fekk ndax lolu moy teranga teranga moy luma neex wax dara duma ci fekk teranga moy sama lamiñ mako mom luma neex genn ci dara duma ci fekk ndax lolu moy teranga ndax teranga moy nenañ am nañu ben malane buñ le mouré lula neex waxal dara lu la ci fekk ndax lolu moy teranga lu leen lolu teranga da fam ko say say ko taxo assemblée nationale mo wax ay cadeau cadeau yi wëlbeutiko kep koy sénégalais cadeau yi mujj la metti ba kenn ku ci nek ne suma fekkone fofa ni lay réagir dama koy digga degg ma lu leer la la wax digga degg nga ko bëgg def dama koy digga degg ma lu leer la la wax yow nak yaay yaay bako digga degg nak len rek moma ci jaaxal ñi ma fa dañ ci am sen wall ñi nga lax dañ ci am seen wall té amna ci ño xamné buñu téggé ñëpp ñëw té amna ci ño xamné bëggu ñu lekk lu fanan bëggu ñu lekk lu ëñ té ki xass ëñ ba nopi boko téggé dégé musiba am mbokk yi dama ngi déllo assemblée nationale docteur Malick Diop ce qui me fait mal nak moy Diop la sante mais mak mu taxaw né da fay défendre wala mak mu taxaw yëkëti ay cadeau né Amine Ndiaye da fa ëmb ba am 9 mois elle est enceinte de 9 mois un jour. Elle est enceinte de 9 mois un jour. Elle a 9 mois un jour. La elle est enceinte de 9 mois un jour. Mais docteur Malick, ben la tête la lèvre. Amine Ndiaye, dans le jour où il est à l'Assemblée nationale, il faut dire qu'il est un quand il est une grossesse. Est-ce une grossesse démontable ou la tête? C'est ce que je veux. Amine Ndiaye, il est une grossesse démontable ou la tête? Qui est-ce qui est le ëmb na ba am 9 mois un jour bokki ndax xel nangou na lol waye nak xel mën na ko nangou ci ñune la grossesse démontable daf ko denkané avant mu ñu assemblée nationale xamna né ñakul lol la docteur Malick Diop Diop di wax mal asaf shadid tambo sé lo wax ci li jël ay digeen di len instrumentaliser j'ai honte de me rousse mouni jël ay digeen di len instrumentaliser j'ai honte de me rousse docteur Malick nene ki eumb na ba tollu ci 9 mois un jour mais xamna ne eumb bi da ko denkané lolou laaj la buma ko yobante kep ku ko meuna jotale laaj bi ne ko mam cheikh nena maktoum prod nena ndax grossesse démontable la boudé démontable la kan lañu denk eumb bi avant mu ñew jour assemblée nationale ndax ku tollu ci 9 mois de yaakaaruma dina meuna jey xoon ni melni ku ñu door pikiru tétanos docteur Malick nene da bëgg waxat légui loy waxat dafa eumb dafa eumb eumb bo xamne matugul ñetti wër muni dafa eumb dafa eumb eumb bo xamne matugul ñetti wër ñaar wax de mu wax ci benn place kenn kay wax de taxaw ci benn bërepp wax mu jëm ci kenn ñaari wax ci benn bërepp légui waxoon lool de sank la waxoon elle est enceinte de 9 mois un jour alleg nga waxat ni dafa eumb dafa eumb eumb bo xamne matugul ñetti wër alleg mbokk yi ñaari wax yi buñ ci gëm elle est enceinte de 9 mois un jour dafa eumb dafa eumb eumb bo xamne matugul ñetti wër alleg mbokk yi ñaari wax yi buñ ci gëm neena eumb na ba am 9 mois un jour alleg mu ñu taxaw waxat ni eumb bi amul 3 mois way yin mom xana yin mom batu grossesse mom dafa sax ci seni lami dil bu ngeen tud rek tud ci grossesse ne ngeen fi won aji sar dafa eumb ba legi wosi nun ki tamit ne ngeen dafa bir na fexé ba wosi arrêté len li ngeen ni def dil bu ngeen teug tud ci grossesse
wa li mom bakay est ce que dina wosil na fexé ba wosil amna bu fi jallon jamono ye passé bi benen lati na fexé ba wosil munu len fi tej kenn bo doré ñu door ko man mi tay buma fa nekkon dama koy wal mam cheikh ahmed tidiane ci al maktoum deg ngeen ci waxtanam bi ne rew mi xamuñu ki togn ci fayu lañu xam boy togn ñepp yi tok di xol di deglo ken du réagir ñepp di tacc ki togn nan ko ya fi ne lu ñepp ragal wax ya ko wax kon nañ la applaudir nañ la tacc yow yaay jamba deug yaay giri nga dem ba dugg ci biir nak ñom ñepp ñu reculer arrière di nga ci gis ñu nafiq di nga ci gis ay rambaaj kat di nga ci gis ay fan kat di nga ci gis ñu tekkil dara ci rew mi mbokk yi li astank rek la ñu leen bëggoon indil tay par rapport ak ñaari kaddu yi jugé ci Malick Diop docteur di ben nit wax ñaari kaddu ci ben bërepp mu jaaxal na képp kuy sénégalais ñaarël bu moy jigen bu am mushkilé ci seen biir ñu dafa ëmb mbaadu yi mbaayé jigen buñu tuddu ci seen biir ñu gaaw utiliser baatu grossesse dafa ëmb avancer na ba tollu fi mané mbaayé merci mbolim député yewi askan wi vraiment gatché ngalama yeen débat bu am assemblée nationale ku ci taxaw di nga xamné ki di wax intérêt askan wi ñor nako lool du taxaw di gërem kenn luddul wax mushkilat yi nga xamné mom la sénégalais di dund ci ruqurqani diko wax ak ministre yi nga xamné ñu ñew ngalaw ay yann leen ministre yi dégg 2024 soretul lu way def bopam ligi lepp jeex Chetetetetetet musuma gis li jaxle won na lor ci sama xarit bi nga xamanteni ni ndoxum city daf ko sono lon lol waye bima deme ci pharmacie al maktoum bam jox ma ci savon yi oh xawna fa yeexa dem way xolal ma sama xarit bi legi yaram bi mo ngi nesnes yi motax xibar bi dal duma ko neub kep ku ndoxum city sono lol fexel ba dal di jot ci savon pharmacie al maktoum yi nga xamni baxna ci yaram di defar sa teint waxuma la dara sax waye yeen yi nga xamne sen yaram da fay xassan wala sen deru yaram di xoup des fois sax sen yaram di genee ay picci savon yi pharmacie al maktoum di jaay mo ci gaaw daf koy dindi ba sa yaram di nesnesi te li ci gëna neex nak mudi savon yu am qualité la sa yo jéxalé mën nga ko amat da ngay dem ci pharmacie al maktoum nek ci douane grand yoff numéro téléphone am di 77 604 0771 savon pharmacie al maktoum yi dal disponible na partout au sénégal ak sax ci douane bitim rew mbokki sen jaxlé jéxna ak savon pharmacie al maktoum yi ndoxum city mom jéxna ci suñu yaram jaarama pharmacie al maktoum